dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci Sabadombcom tey la gaaw fukk ak juróomi fan yi diggiw tabaski atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay gi dëppook gaawu ñaar fukk ak juróom benn fani sowe atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci ñeenti fani dekki xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xatamu njëkk li gën a fés. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fés ci xibaar yi tànnu ko sembu yoonal gi jëm ci biri rëtal waa M2D yi ñu tere woon ñu ñaxtu ca buntu ngombalaan ga ca Obélix la ñu mujj daje ba ñu jàpp ñu bëri ci ñoom ci jamono jooju nag ay xeexoo am ca ngombalaan ga jàngu nepp Cheikh Anta Diop yi tàngoon jër ci mujj gi nag juróom-ñaar fukki jàmbur ñoo ànd ci ñu doxal sembu wi fukk ak benn yi nanguwuñu ko dinañu ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi ay miiru njing di njiital kippaangoog jàmbur yi fare ci nguur gi xamle na ni kuje gi yàq xelu nit ñi rek la ñuy def li ñuy wax dara amu ci Sénégal doon fàttaliku démb Serigne Pape Malick Sy mi fi woon farab yoonu Tidiane te wuy ji woon boromam ñaar fukk ak juróomi fani suwe atum ñaari junni ak ñaar fukk bokk yi li mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqarñe ba noppi dinañu ànd ak soxna maam Fama Ñang ci xibaar yi biti réew yi jeexale ko xibaar yi tàggat yaram yi bu ngeen taaxeerloo nu ñëw ak yéen ci firi fecce gi Dame Diop Sarr Touba moo fare ci xarale gi. jërë ngeen jëf bokk yi topp xibaar yi ci Sabadombcom seen xëtu yéenekaay wi léppam di wolof di nuyu bu baax soxna Gay mi fare ci lotaabe gi ak it bokk yi ni bàyyi xel ca rajo Jàmmo FM ci noota guy jama téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ak it ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent dal leen jàmm ci xibaar yi nu door kook ni ñu ko waxe woon ci bopp bi wét sembu yoonal gi jëm ci biir rëtal waa M2D ñu teer woon ñu ñaxtu ca buntu ngombalaan ga ca Obélix la ñu mujj daje ba ñu jàpp ñu bari ci ñoom ay xeexoo amoon ca ngombalaan ga jàngu nepp Cheikh Anta Diop yi tàngoon jër Basiru lay dikkaatal nañ ci cig ñàkk a mën a àgg ca barabu Soweto waa M2D ak ñaxtukat joxante nañu dig daje ca ciugub askan wi place de la nation ngir galeen ba ñu dellu ginnaaw ci sembu yu jëm ci yoonal yi soppi tomb yoonal yu saa Sénégal yi saa Sénégal ci góor ak jigéen ñu daje ca place de la nation ci boo jotee bataaxal bi rek nañu bañ muy bataaxal bu njiit yi yónnee ci ay kippaanga WhatsApp ak ci yeneen ci mbaalu jokko yi ay congu ca njàngano bu Cheikh Anta Diop bu Dakar ci waxtu woowu ca biir ngombalaan ga jaxasoo woon na lool bu nu sukkandikoo ci saabalkat bu RFM ba fa nekkoon jàmbur bii di Mbéri Sylla Benno Bokk Yaakaar jot na fa saaga Ousmane Sonko mi ko dóor moom it sembu yoonal wi war a soppi sartu atte yi mujj naa jàll ca ngombalaan ga juróom-ñaar fukki jàmbur yu fare ci nguur gi ñoo ànd ci ñu doxal ko fukk ak benn ci ñoom nanguwuñu ko mu nekkoon seen naataango Basiru lay ngi saabal jaajëfal ko bu baax Serigne Basiru lay ba tey ñu desandi ci lu soxal mbir moomu ak gis-gisu ba jàngalekatu bi yoon bii di Ngouda Mboup di xamle ni dogal bi mënula jàll ci ndey sart réew mi ndax su ay yàqu-yàqu amee jëm ci moomeelu askan wi ci ak feeñu dañuy jàppee way feeñu yi ni ay xiixaankat ñépp xam nañu ni feeñu ak coow ñoo ànd ak it ay jàppante mu wax ni campeef gi li mu war a def kay mooy taxawu askan wi muy li mu xamle ca 2STV ci loolu it dolli na ci ni li ñu bind ci xët wi mënula jàll ci ndey sart réew mi ndax benn attekat mënula gàddu yen bii ci yenn réew yi sax nee na suñu ko fommul attekat bi da ci maandu. ba tey ci xibaar yi ak lu soxal mbir moomu kii di Aymirou Gningue di njiital jàmbur yi féete ci nguur gi nee na ku jéggi ci joxe xibaar yi dul dëgg ak it lëndëmbal xelu askan wi la ñu dëkkee soxna Maam Jaar Sarr la ñu ci àndal ci leeral. ku jéggi ci joxe xibaar yu dul dëgg ci la ñu dëkk sembu yoonal wi di soppi sart bi ci wàllu toppe dañuy may nu mën a xeex rëtal ci ni mu gën a baaxee ak ci ni mu mën a feeñee moo xam ci jéeri ji wala ci géej gi biri rëtal dafa gën a lëj ci ni mu lootaabewoo ci ni muy feeñee ak ci jumtukaay yi muy jaar rawatina ci pekke yi jaar ci xarala yi loolu la jàmbur bi wax bu weesoo loolu Aymirou Gningue moom mi gëm ne sembu yoonal wi dina jàll nee na jàll bu leer naññi lay doon mu nekkoon seen naataango soxna Jaara Sarr ngir saabal. jërëjëf soxna Maam Jaara Sarr yéen a ngi diglu xibaar yi ci Sabadombcom nu wéyal ba tey ak kàddu yu Birahim Seck mi xamle ni
mbirum kaaraange warul la tax ñuy salfaañe nekkinu askan wi ku jekk ngombalaan gi am nañu wàll ci yëf yi ndax yëgale ñu saa Sénégal yi na mu waree ba ñu tàmbalee waxtaan ci sart bi ci loolu it nguur gi ak ñi yor yoon am nañu ci wàll Abdou Hakim Dia ci leeral. tiitaange gi du ci biir sembaw sart wi tëddee waaye ni ko toppekat bi déggee foofu la jonni yoon wi dikkaat ginnaaw ba sunu yoon wi nërmeeloo ca sarti atum 2012 bi indi wooni coppite ci atteb dalu toppekat yi xeex bi gën am solo mi ngi ci jonni yoon ngir jeexal nag sart bi mel ni waruñu ko paraxe ndax li mu am di nekkin kaaraange ak doxalin Dili Biram Seck Forum Civil xamle Abdul Hakim Saba. Abdul Hakim Dia ci jamono jooju nag ñuy mbiccoog mbaaloo ca ngombalaan ga Sénégal doon fàttaliku kilifa gu mag di Serigne Pape Malick Sy mi fi bàyyi ko woon ca 25 fani suwe atum 2020 soxna Roqee Mbay ci fàttali. ci àjjuma ji 20 fan ak juróom ci juin atum 2021 mu nekk menn at ci bis bi fi Pape Malick Sy bàyyi ko woon doonoon farbab xalifa Tijaan yi li ko dalee atum 2012 ba ca atum 2020 Pape Malick Sy mi wàcce woonub liggéey ca Ndakaaru moom lañu defoon farba ci atum 2012 ci ñetteelu bis ba ñu doon ñaanal Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin moo wutu woon ca toogu boobu Serigne Babacar Sy Mansour mi nekk jamono ji xalifab Tiwaawoon ngir fàttali Serigne Pape Malick Sy moo nekk ki gënoon a féete ndaw ci njabootu xalifa bu njëkk bu Seydi Alaaji Malick Sy di Seydi Xalifa Aboubacar Sy njiitu diine gu mag googu ñoo ngi koy jaal tarixab Tijaan yépp ak njabootuk lislaam gépp di ñaan yàlla mu yeesal yërmande ci moom taxaare ko ca guyaar ya gën a kawe. jërëjëf soxna Roqaya di wax amin ci ñaan yi mbokk yi loolu moo bural xaajub xibaar yi nes tuut bu ngeen taaxeerloo ni ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi. jaajëf Serigne Dame Diop ci xarala gi mbokk yi ñaareelu xaajub xibaar yi ñaari ponk lay doon nu doore kook xibaar yi biti réew yi di ci ànd ak soxna maam Fama Niang sama jigéen ji maa ngi lay nuyu bu baax di la nemmiku di la ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yow. xibaar yi biti réew yi mu mel ni fële ca Burkina Faso la ñu koy doore ak ku jëkk a dakkal seenu bokk ca diisoo yes fa doon amal la. sëñ Amsatou maa ngi lay fayub nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar ci Sabatomb.com di la jaajëfal ci dalal gi ni ki nga ko waxee noonu rek la ñuy dooree xibaar yi biti réew yi muy ca Burkina Faso ku jëkk a dakkal nañu seenu ko bokk ca diisoo yes fa doon amal waxtaani ñetti fani sulee yi di ñëw lees leen waroon a dooraat. ñoom ñii li ñuy naxarlu mooy télé ga nguur ga télé ci jàmmaarloo ko cong ya jihaatkat yi di amal ku jegaa ngay sàkku ci njiital jëwriñ yàq kayor kaaraange ga ñu tekki seeni nombay tànk atu àtte ba réewi Afrique soowu jant yi CEDEAO daan nañu réewum Niger ñoo ngi sàkku ci moom mu fay kii di Sadat Iya Dan Malam juróom fukki tam dareet ci sunu xaalis li ñu jàpp moo di ne moom mi tëj ga ñu defoon ci moom teguwul ci yoon dañuy doxantu ba ca Mexique fukk ak juróom-ñetti nit ñoo faatu ci xeex bu doxoon ci diggante Samba Boy yuy jaay dorog ci àjjuma ji ca bërëb bu ruxe ca càmm ko Zacatecas ca Mexique li sabab xeex ba mooy xëccoo ci kan moo war a yilif goxub Zacatecas te ëmb càmm yu Jalisco ak Nayarit dañu koy jeexalee ak faatu ko George Floyd alkaati ba woon di Derek Chauvin te faatoon ñu lépp sa Amérique bi tëj nañu ko ñaar fukk ak ñaari ati nungu siin ak xaaj fi ñam satu li mooy li fi rusoon ci xibaar bi réew yi nu lay jaajëfal te jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu xibaar ci Sabatomb.com di leen dig dajee beneen yoon ci li gën a fes ci xibaar bi réew yi ndem soom na yàlla. jërëjëf soxna maam Fama Niang ci xibaar bi réew yooyu ngoon doon firi fecceel cant ak ngërëm ñel na la bokk yi ñu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi gannaaw bàkk bi. xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Makhtar Ndaw lañu ciy àndal Serigne bi maa ngi lay nuyu bismillah ana fooy doore xibaar yi tàggat yaram yi. waaleykum salaam sëñ Amsatou Fall noo ngi lay fayum nuyoo di nuyu ñuy topp ci Sabatomb.com xibaar tàggat yaram yi kon jongante njiital kuréelu coupé gu Sénégal lañu koy doore. Madi Touré ginnaaw bi mu jébbalee ak la xam wax na ay sémbam mu bokk ci sémb yooyee tabax ak defaraat. Barok jaraaf gi daloon na këru tàggatukaayam gi démb ci suba def na itam tàggatoom gu njëkk raw gàddu Sénégal yu mag yi Tëngéej ngi gën a jege jël raw gàddu gi waa Tëngéej ji nag ñoom ñoo jiiteegum ci raw gàddu googee
am nañu tey ci gaaw bi yaakaar ne suñu dëgëralee seen taxawaay ci seen ndaje mi nga xamante ni moo soxal ñaar fukk ak ñaareelu bëccëg gi dinañu mën a gën a jekkasandiku ngir mën a jël loolu nga xam ne moom mooy raw gàddu googee. Jaraaf menn mbébét rek la am jamono ji ginnaaw bi mu ñàkkee yaakaar ci raw gàddu yi. Jaraaf a ngi yokk yitteem ci li nga xamante ne moom mooy kubu Sénégal ngir mu mën a bokk ci li nga xamante ne moom mooy kubi réew yi. UEFA maye na léegi wërëkati jullit yi ñuy dindi ci ndaje taskati xibaar yi butéeli sàngara yi lu mel ni ñoom Heineken ak yooyu noonu ci cempiteng yi ni ki ne ko Paul Pogba defe woon. Manchester City bëgg naa jënd Jack Grealish ci njëg lu toll ci $150 itam dareeti euro mooy doon wërëkat bi ëpp lu ñu ko jaayee ci raw gàddu yu Angleterre. Juventus nag ñoom te fa la ñuy jeexalee li nga xamante ne moom la ñuy sàkku ci seen wërëkat bi di Cristiano Ronaldo mooy ni mu leeralal leen wax leen ndax day dem wala day des ngir ñu mën a defaruwaat bala njaayum wërëkat yee di jeex nga xam ne moom mooy mercato bi. kon sëñ Amsatou looloo fi ruuse woon ci li nga xamante ne moom mooy xibaari tàggat yaram nu lay jaajëfal di jaajëfal ñëpp ñi ñuy topp ci sabaltomb.com di leen dig daje ci yeneen xibaar ndem soob na yàlla jërëjëf. jaajëf Serigne Makhtar ci xibaar yi tàggat yaram yi cant ak ngërëm ñeel na la bokk yi jërë ngeen jëf li leen jukki woon ci xibaar yemook fi ñu yëkkate jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na boolem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb di jaajëfal bu baax Serigne Dame Diop sa Touba mi fare woon ci lootaa ci xarala gi soxna Nogay Dieng moo fekk woon ak xasibaar gi ci lotaabe gi fàtte woon askan wi fare woon ci teewlu gi di jaajëfal bu baax bar gi fare woon ca mbind ma fàtte woonu si naataango di rajo Jamo FM ca nooto guy jama ci yaatalu ko xibaar yi téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ngay def boo ko bëggee am di jaajëfal bu baax it suñu naataango di rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent cant ak ngërëm ñeel na leen di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu ngeen doog jàmm jërë ngeen jëf.